kuréel gi ëmb étudiants yi far ca l'opposition ba ca université Cheikh Anta Diop amaloon benn ndaje ñu àndoon ci ak seen njiit ñu gën koo xamee ci Ngagne Faye. Ngagne Faye laa tudd man maa nekk coordinateur étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel gi féete ci opposition bi. voilà ndaje bi nag yaakaar naa c'est pas la première fois yàgg nañ koy def tey dañ kaa woote waat pour waxtaanaat ak sun ay mbokk étudiants waxtaanaat ak waa Sénégal xamal leen ne ni dëkk bi toll na ci situation bu doy waar. contexte bi dafa dem ba nga xam ne nii la population sénégalaise si boppam ñoom danoo dem ba am tiit ci seen réew te jàpp naa dëkk bu tollee foofu borom xam-xam yu bari dañ ne maanaam ki nga xam ne yow doomu dëkk bi nga nekk ci dëkk bi am xam-xam bala nga jàng ba nekk ci daara yu kawe dafa am ñi maanaam loo xam ne nii sa devoir la sa mission la boo xam ne da nga kaa war a remplir yow sa diggante la ak société bi parce que maanaam doomu dëkk bi nga léegi nag loolu moo tax ñu dajaloowaat waxtaanaat ñu xool ñun kat ban taxawaay lan war a am pour maanaam wax ci li nga xam ne moo xew si dëkk bi loolu nag moo waral tey ji ñu dajaloo di ŋàññi lu ci mel ni maanaam injustice bi nga xam ne nii maanaam mooy injustice bi nga xam ne nii mi ngi am te ñëpp gis ko dañuy jàpp ay nit di leen tëj de manière arbitraire dañuy jàpp ay nit di leen exilé loo dañuy jàpp ay nit di leen teg ay peines yoo xamante ni peut-être ñoom sax defuñu cause bi léegi nag ñun ñu ne ay étudiants la danoo war a wax te danoo war a défendre li nga xamante ni mooy dëgg défendre dëgg nag moo tax ñu bàyyi pouvoir ñëw féete ci opposition ci biir loolu ñu xam ne ni tey jii nii ñun danoo war a wax ak suñu société ñun ay étudiants la nekkuñu ndaw yoo xam ne dañuy tëb di dem di taal ci télé bi brutalement di ko def de manière maanaam instinctive loolu du suñu jikko nekkuñu ndaw yoo xamante ne tamit saaga dañ ñu koo xam ne nekkuñu ndaw yoo xamante ne nii tamit dëkk bi dafa am ay kilifay diina yoo xam ne nii dañ leen a respecté loolu suñu aada la suñu cosaan la te chaque jour maanaam dañ koy xel di fiddali parce que loolu kóllëre la entre kilifa diine yi luñ jëlaat ñun ak suñu ay maam donc nag ñu ne ñun kon nan la ñuy def ci lañ xam ne manière bi nga xam ne moo gën si ñun mooy ñun ñu waxtaan ak ñi nga xam ne mooy société bi parce que bu leen fàtte ne ñu ngi ci daara ji njàng mu kaw bi fii di université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu xam ne ñun ay étudiants la ni mën a def mooy fii boo xoolee c'est le Sénégal en miniature mën na ne Sénégal moo fi dajaloo dëkk bu nekk région bu nekk commune bu nekk am nga fi même bu dee benn nit ci biir ñooñu nag ku ci nekk mën ngaa sensibiliser sa yaay mën ngaa sensibiliser sa papa mën ngaa sensibiliser say rakk ak say mbokk ñu ne ñun yoon boobu la ñuy jaar beneen yoon bi nga xamante ne tamit bëgg nañ see jaar pour xeex loolu noonu mooy lu ci mel ne ñuy organiser ay sitting mooy ay manifestation xam ne dañuy takk ay brassard toog woo médias yi ñëw ñu wax leenu métti yeneen yi ci def nag ay marche pacifique lay doon ay doxu ñaxtu boo xamante ni maanaam ci jàmm ak salaam lay xewee parce que tamit boo nekkee ci dëkk mu am loi am ay règlement la meilleure manière c'est de se conformer à ces lois raison pour laquelle ñun ay ndaw la yoo xamante ne ni maanaam suñ dëkk danoo ñor liggéeyul suñ dëkk danoo ñor parce que bari na ndaw yu bari yu fi nekk mais du ñëpp ñoo nekk di politique kon nag ñun li nu boole ñun ñi ñëpp mooy danoo bokk benn objectif bokk benn bëgg-bëgg sentiment bi nga xam ne moo ne animé mooy ñu defar suñu def bokk ci ñi nga xam ne ëllëg ci biir génération yi nga xam ne dañuy ñëwaat ñu xam ne ñun nekku ñoon ay ndaw ñu yaafuus ba nga xam ne jamono jooju tolloon nañ ci war koo xeex di ko xeex. kon daal da nga jàpp ni rek fitna bi rek jarul ngeen ci def mais. fitna bi maanaam kenn waru koo cautionné parce que fitna baaxul ci dëkk fitna day delloo dëkk ginnaaw fitna day réunir dëkk léegi nag ñun ñu xam ne xeex bu nekk am na manière boo ko mën a jaar tubaab yi ne naan am na manière diplomatique léegi xam nañ ne suñ génnee takk ay brassard médias yi dinañ ñëw marche yooyu noonu dinañ ko couvrir ñu wax leen bëgg a wax yee société bi xamal leen liñ leen bëgg a xamal ba ëllëg ak si biir ñu xam ne ñii ay ndaw yu responsable la ñii ay ndaw yu gëm seen réew la ñii ay ndaw yu pare pour liggéeyal seen réew la maanaam nag fitna ak politique ñoo ànd loolu faaw ñu comprendre ko tamit mais nekkul ne dañoo jóg pour def fitna voilà. kon daal waaw mbiru troisième mandat bi moom catégoriquement dañ koy bañ man dama seetaan benn interview le président Macky Sall moom ci boppam mu ne toutefois nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs moom loolu moo ko wax au-delà de ça article 27 jàpp naa ne sénégalais bi nàmp sax xam na ko kon moom su bëggee braver loolu noonu jàll ne day def 3e mandat rek ça veut dire que bëgg naa def loo xamante ni maanaam mi ngi fàtte ko ñun lenn lan koy fàttali di ko fi dindi mu delloo si waat boppam ci suuf
mu xam ne mooy président du Sénégal mais moomut Sénégal avant muy yor réew mi am nañu ko yoroon te dina ko bàyyi ñeneen yor ko kon bu mu ñaaw ci loolu daal la xam ne tey message bi koy lancé. tey opposition bi ak pouvoir bi ba tey dëgg ñoo ko tuddee loolu alors yéen en tant que coordination des étudiants de l'opposition ban taxawaay ngeen fas yéene am pour que climat social bi instabilité bi ñu yaakaar ne fa la ñuy jëm ñu bañ a àgg ci loolu. parce que loolu tënk naa ko sànq sama biir ay wax ñun taxawaay bi ñuy am nekkul benn taxawaay bu dul nga xam ne lépp lu ñu droit may c'est-à-dire li naan àq ak yelleef doomu aadama lépp lu ñu may ñun dañuy dox si loolu waaw mais nag pare ñu benn yoon pour yeefi na parce que buñ taalee ay tali buñ yàqee bien public ñun ñoo ko moom c'est l'argent du contribuable. wax ngeen sax benn mbir di ngeen dem ci kilifa bi rek ñu ngir rek mën a jot seen waxtaan wala sax message bi nga xamante ne bëgg ngeen ko passé. tout à fait parce que tamit Sénégal dafa am nu mu tënk ñun ñëpp dañ koy dégg mooy maanaam suñu kilifa diine yu baax yi maam Serigne Touba maam Limamou Laye El Hadji Malick ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne liggéey nañ fi loo xam ne nii nekkul ay politiciens ñoo ko war a yàq man loolu laa jàpp ñun nag ñun ay étudiants lañ ay ndaw la war na noo mën a gis ay kilifa diine waxtaan ak ñoom ci situation pays bi parce que tamit dëkk bi lañ bokk te ay voies autorisées la raison pour laquelle fépp foo xam ne nii war nañ faa jaar pour combattre li nga xam ne injustice la dinañ ko def yoon bëpp boo xamante ne yoon may nanu ko loolu dinañ ci dox incha allahu rabbi tey bu yàggul dara sax di ngeen gis ne dinañ tàmbali def ay manifestation pacifique te dinañ def ay sitting duñ ko tàmbalee fenn fudul kër gi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop parce que fii la nekk fii la ñuy yeewoo voilà bay sa wewu tàng la Olof Njaay wax voilà affaire Sweet Beauté moom je pense que ñun ñëpp xam nañ ko yoon mi ngi siy def lu mu ciy war a def parti bi nga xamante ni moom tamit mu ngi si war a mu ngi c'est-à-dire la défense ñoom tamit ñi ngi ciy def li mu war a def loolu damaa jot ne affaire yoon la nan bàyyi yoon mu def li mu war a def li ci des tamit chacun a ses manières de réagir chacun a ses manières de se défendre voilà loolu daal lan dégg si média yi